mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen di jox seen xibaar météo ak si nañ ci bulletin bi mujj ci ayu bés bi ñu nekk nii ñu war leen a jox incha allah xibaaru weekend wi waaye du lenn lu ci fës lu dul ngelaw gu fort gi nga xam ni incha allah war na laal côte bi tàmbali na sax nag ndax ajuma ji lañ ko doon xaar te laal na littoral bi yëpp ngelaw goo xam ne dina weesu ñeenti fukki kilomètre waxtu bu ne te dina fi desandi incha allah fii ba altine ci fajar ndax bu juróom benn waxtu jotee ci altine ci fajar la nar a dem incha allah lii nag moo gënoon a fës ci xibaar yi dañuy wëyax animation satellite bi gis ne incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku asamaan soo xam ni ci lii ëpp dina leer mën nañ ko waxee noonu lu dul boori bët Saalum foofee lañ nar a am léegi-léegi ay niir yu fay doxantu waaye bu dul loolu tamit ngelaw gu xaw a takku gu xaw a am doole dinañ ko nemmeeku mu nar a laal daanaka gox yi féetee ci boori géej gi laalaale sax yenn goxu bët gànnaar te ci noonee nag bu ñu xoolee prévision guddi tey ji incha allah luñ ciy xaar mooy ay température yoo xam ni dinañu wéy di dese kawe ci gox yi féetee ci boori géej gi température yu nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñaar la ñuy am ca Ziguinchor ak ca Thiès fekkaat ko incha allah ca Ndar diggante Ndakaaru wax Mbuur température ñaari fukki degré ak ñett lañ fay nemmeeku Louga moom nar a jël raw gàddu gi ba léegi ak ñaari fukki degré ak benn yuñ fay xaarandi boo lii des ci digg réew moom ay température yu nar a toll ci liy ëpp ci ñaari fukki degré ak ñett jàpp ñaari fukki degré ak ñeent te bu ñuy dem boori penk nag dinañu gis ni température yi foofee la ñuy gën a kawee ndax incha allah Tambacounda dina am ñaari fukki degré ak juróom-ñeent Kédougou moom am fanweeri degré waaye ca Matam dinañu nemmeeku fanweer degré ak benn mooy température bi gën a néew incha allah ci guddi gi te foofee lañ ko nar a amee ci noonu nag asamaan si dina xaw a leer ci liy ëpp ci réew mi waaye tamit am na pënd bu ñuy xaarandi boo xam ne tàmbali na sax nag laal bët gànnaar te incha allah dina laal boori digg réew mi soo ba sax yenn goxu bët saalum réew mi fii ak ëllëg ci fajar ci noonu nag buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg incha allah tàngoor la ñu wéy di nemmeeku ci réew mi ak ay température yoo xam ne dinañu wéy di kawe lool sax nag température yi dinañu toll ci ñeent fukki degré ak ñeent diggante Matam ak Tambacounda ca penk réew mi waaye température ñeent fukki degré ak juróom dinañ ko am ca Bakel amaat ko incha allah ca Kaffrine mooy température yi gën a kawe ëllëg ci digg bëccëg ca digg réew mi tamit température yi dinañu toll ci diggante ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak ñett ñu nar a am incha allah boori Thiès ak Mbour température fanweeri degré ak ñeent ca Ndakaaru température ñaari fukki degré ak juróom ñaar dañ fay xaarandi mooy température bi gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg waaye jàppaleen ni nag bu dul Ndakaaru lii des ci réew mi yëpp dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ne léeg-léeg dina xaw a jéggi dayoo ci yenn gox yi ci noonu tamit pënd bi incha allah dina fa desandi di leen fàttali ngelaw gu foor gu takku gu am doole gi nga xam ni moo nar a nekk biir géej tàmbali na te laal na littoral bi yëpp nar faa desandi incha allah fii ba altine bu juróom benn waxtu jotee ci fajar ci noonu nag ngelaw googu mën na jur ay gàllankoor donc ñuy ñaan ñi fay yëngu ñu mën ci bàyyi xel bu baax di fàttali tamit ab pënd bi nga xam ne nar naa desandi incha allah ci réew mi fii ak ëllëg ci digg bëccëg dina ko gën a nemmeeku bu baax ci lii ëpp ci réew mi sax nag àndax tàngoor goo xam ne dina xaw a tar tuuti ci yenn gox réew mi rawatina ca penk foofee nga xam ne température yi dinañu jege ñeent fukki degré ak juróom lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje altine di leen ñaanal jàmm wasalaam